salaamaaleykum Thione Niang naa def ñang naka itay bàyyi an ci jàmm naka njaboot ba kenn woppul lay achi maa ngi lay nuyu s'il vous plaît boo amee 2 minutes de temps ma am lu ndaw rek lu ma bëggoon leeral xam nga yow Thione ñun da ngay suñu référence ñu nekk ay jeunes aspirer au développement et au changement kon mënuñu laa ñàkk a bàyyi xel loolu moom bépp jeune bu la wax ne Sénégal bëgg nga mu changer bëgg nga développer ko bu ne bàyyiwul xel Thione Niang ak ay discours am nag ça veut dire que kooku li muy wax dëgguwul ci moom donc ñun référence que ci ñun donc ñun aussi on aime la communication on aime le storytelling xam nga donc faaw ñu bàyyi la xel parce que loolu yow bokk nga ñu koy jàngale ci réew mi ak la manière d'être le mindset bi nit jeune war a am ku bëgg kuy développer ku aspirer au développement war a am donc Thione côté boobu xam nga ne boo ñu déggoo ñun ñii waxee ci réseau yi nga xam ne ñun bàyyi na la xel beneen bi des mooy Thione dafa am lu mu metti te moo xew ci vidéo bi ma def ci yow le 13 passé dama def ci vidéo parce que comme ni ma nekkee un citoyen sénégalais am droit comme ni ñëpp amee droit joxe seen interprétation sur tout ce qui occupe l'espace politique ou l'actualité politique nga génn mu def polémique 30 millions nangam ma jàpp ne man un sénégalais lambda comme ñëpp sañ naa génn def son propre interprétation ma génn def ko ba maa ngi la cay laajaala sax wallaay achib naan la Thione yow boo danger bi nekk ci ñëw leen cotiser ma nekk candidat est-ce que xam nga ko tey jii boo demoon ba nekkoo candidat 30 millions yi ñu la cotiser noo koy def comment noo koy defaatee ndax ñi ko cotiser dina la ko cotiser pour nga nekk candidat donc boo nekk candidat qu'est-ce qui va se passer wallaay achib jublu moo ci kon pour yàq la Thione mais à ma grande surprise aujourd'hui je me suis levé dem toog bureau toog noonu ba yàgg rek ma gis ay commentaires yuy taw yépp ci la même vidéo bi ma defoon ci yow et j'ai compté le nombre de comptes yi nga xam ñoo fa dugg à l'espace de 20 minutes pour commentaire mu mat 15 personnes yoo xam ne ñii ay thioniste lañ tudd ay Thione Niang ay am na majorité silencieuse ma dugg ci compte gis na say vidéo lay kii ci yow lay def Babsu Thione Niang ay Juul ak Jëf ak Thione Niang Papa Passy xam nga 15 comptes ñëpp acharné wu ci vidéo bi te dañoo ñëwoon rek pour wax ni dina défendre quoi oui Thione lañ gëm ñun Thione Jëf gëm mais li ma ci gën a marqué mooy ñaari moom ci gën a marqué am na ku ci def vidéo daan ne ma gars yi nekk France ak États-Unis ñoo lay fay pour ngay yàq Thione loolu du dëgg donc kooku bu mënoon yow mooy majorité silencieuse danga naan ko moom danga koy dàq sa ndax Thione kooku li muy wax moom dëgguwul donc ci ñun gis ñu la ngay ànd ak ñoo xam duñ ay nitu dëgg beneen bi des ma gis ku ne wax bu pare daal ne Sonko du bokk bi ma gisee loolu dama choqué dama ne ok à quoi Sonko du bokk profiterait à Thione Niang parce que man je pense pas que ne Thione yow tey jii bu ñu la waxoon bu ñu ne la woon ak man Thione bi ma xam ci charisme ci élégance normalement Thione bi ñu soxla ñu comme président mooy Thione bi nga xam bu ñu la ko woon yow dong yaa fi nekk ci candidat wutal un seul adversaire politique pour man Sonko nga war a tànn comme adversaire politique loolu laa jàpp en fait donc Thione damaa bëgg nga xam ne ñii nga yónni xaw ma yaa leen yónni du ma wax ne danga leen yónni mais ñii di ñëw ci compte bi ci vidéo yi ci vidéo bi di la défendre man je croyais que vous vous êtes préparé à ce que boo xasee dugg ci langue politique sama genre yi ñëw attaqué la critique la def ci wax ci yow ay vidéo mais nga xool ne nga encaissé mais jusqu'à ce que rabaisser à ce niveau nit yi ñëw di acharné ci vidéo di la tontul et tout ça yu ñàkk fayda yooyu moom toon xaw ma la ci donc man ñii gëw mën a yaag ñoo ma ànd donte ay thioniste lañ def ay nangam dugg sa compte say vidéo say image fees del mais gëw mën a yaag ñoo ma ànd parce que man gis naa nga ànd ak ay nit yu gën a civilisé que ñi xam la donc ñii moom vraiment ba léegi mun ma gëm moom je refuse de croire que ay nit la yoo xam dañ laa gëm wala yow da ngay ànd ak ñoom di liggéey mais moom je refuse de le croire dégg nga de surtout majorité silencieuse kooku moom vraiment bi ma ko dégg mu wax sax dama la mujjee xeeb yow Thione xam la dama la mujjee xeeb te li ñu naan il faut jamais rencontrer son idole maa ngi koy doog gëm te sa ñii ñoo tax tey jii ma xaw laa am benn estime bu ma la joxoon ma xaw wàññeeku wallaay achim wallaay achim Thione Niang moo xorom rek moom de mi ngi ci loolu yi léegi waaw dem leen defal ma dina encore